Asalaamaaleykum mbokk yi mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaaru dëgg bëccëg yi mbokk yi li ci gën a fës nag di loolu nga xamante ne ni xam naa ne bu ma leen ko waxee wala mu won leen ko dina doon lu leen jaaxal lool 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 ndaxte kooku ngeen xam ne mooy Doudou Ndiaye Mbengue di benn artiste boo xamante ne nii liñ ko gënoon a xamee moo di way moom daal moo génn toog ci télévision wax mbir mu doy waar a doy waar a doy waar loo xamante ne nii nag xam naa ne boo leen ko déggee dina leen gën a naqareeti ci nguuru bu ndafa gi nga xam ne moo fi nekkoon. waaye mbokk yi du ma def dara lu dul ànd ak yéen ñu dem xooli ji élément boobu bu ñu ñëwee ñu commentaire andoo ko. Cheikh avant président Macky Sall di nekk président aw moon kër tey maa ngi ci juróomi kër macha allah maa ko moom ci kattanu yàlla ci nguuru Macky Sall laa ko amee loolu. nit ku la ko defal war nga koo gërëm. dëgg la oto bu bees peq bu màgget mu jox ma bu bees. président Macky Sall dama ko mën a fay. mënoo ko fay de wax dëgg yàlla moo tax it. waa man jël nga sa leer tuddee ko. waa mais c'est ça ma jël doom it tuddee ko. président ma nga ne baax lool xale bu am jom yàlla na dund te am ndey ak baay. rab ndayam li du réew waay mais doon sénégalais moo métti ndayam man gëm naa ne yomal xiyaam sénégalais du dugg safara. Macky Sall yaa judd ci gëléem namp ci mbaam. mbokk yi yaakaar naa ne yéen a ko déggandoo muy mbir mu doy waar moo xamante ne nii kooku di artiste boobu di Doudou Ndiaye Mbengue taxaw na wax ko nee na bi mu nekk bi président Macky Sall nekkagul dara boobu moom amul woon dara président Macky Sall nekk président moom it mu jaaree fa ami kër ami oto muy mbir mu doy waar a doy waar a doy waar moo xamante ne nii nag yaakaar naa ne bu ma gisee ñenn ñi naan président Macky Sall dañ ko war a jàpp dañ ko war a lancer mandat d'arrêt lu mel nii day tax ma gën a gëm ne kii di Macky Sall dañ ko war a lancer mandat d'arrêt ndaxte yàq na suñu réew mi waaye yàq na ko ci xeetu yàqin woo xamante ne nii yaakaar naa ne waru ko yàq ba pare di demee noonu ndax kii di Macky Sall dafa yey ñu lancer ko mandat d'arrêt fépp fu mu mënti nekk ñu loqati ko indi ko ci dëkk bii bu ko defee ñu am nuñ defoonteeg moom xaw ko lappal tuuti xaw ko cuucal xaw ko tuccal tuuti ndaxte Macky Sall ku mérito tuccal la ndax yàq na suñu réew mi ba pare dem yoonu comme Macky Sall nag yow waroo demee noonu fépp foo nekk dañ laa war a roqati indi la ci réew mi ñu ñamal la ay yat ñamal la ay liif bu ko defee nga respecté askanu Sénégal wi nga xamante ne ni ñoom ñoo la joxoon seen réew nga caxat-caxate ko jël ay artistes jël ay waykat jël ay mbër di dagg suñuy terrain di leen may waaye nag sa ñeenti kër yooyu yàlla na nekk ci liste bii nga xamante ne nii moom la président Ousmane Sonko wax ne képp ku fa am kër te di fa liggéey jamono jii na nga arrêté sa liggéey te mooy ci wetu géej gi lu ko tàmbee Cap Manuel ba jàpp Malika yàlla na sa ñeenti kër yi nekk foofu yow ci luyaas ngay jëm ndax xam naa ne yow mii ba fa muy mujj ci kër yooyu ñàkkul ne am nga ci ñaar wala ñett yàlla ñeenti yëpp nekk foofu noonu nga xamante ne ni mooy ci booru géej gi nag bu ko defee nga jaare fa delluwaat ci chômage bi demaat di luyee jiwaat bu ko defee nga xam ne li ci dëkk bi metti na waaye yéen ñi nga xam yéen àndoon ak Macky Sall di caxat-caxatee suñu suuf xam leen ne loolu jeex na ndax président Ousmane Sonko ñëw na te loolu yëpp da ko fee fas yéene jeexal mbokk yi du ma yàgg ci ñoom ndaxte ñii ay baadoola lañ dañ jàll ci leneen mbokk yi. di ñaan yàlla jàmm di forcer jeeg yëpp ndax dëkk bi moom lépp a dëgër lépp a taxaw sax ci boppam xam naa du ñàkk kilifa yi gën cee góorgóorlu ci kanam ca nu ràññee nag ñi nu jiite réew mi nu jiite ak fa mu toll ak social geeg yooyu moo gën di jéem a jéggaani ay idées yu ngand feneen nit da ngay xam ne nga jiite doxalee na réew ma laaj en attendant les grands projets. ak ñun ci jokkoo bi tey jii ñuy waxtaanee accident yi nag accident yi dañ koy waxtaanee waat rek waxtu ci àq fi lekk autorités yi di jël mesures yi war ca bàyyi mesurettes yi boobaak léegi ay 23 mesures fii nangam dara contrôle bi ba tey la wàllu gën a ay mbuxum gi ku yor 1000 francs jàll oto xant boo xamante oto dalay romb nga ne kii fan la jaar ak ndax gis romb nay takk der ci yoon wi nu mu def ba am visite technique et cetera loolu lépp saa su ne ñëpp gis ko di ci teg seen i gët jaxaran ba noppi mu mel ni ñëppay bàyyi lépp jàll. Gora Khouma maa ngi lay ziaru. mbokk yi kooku ngeen dégg moom moo di Alaaji Assane Gueye nekk foofu ca foofu ca RTS 1 maa ngi juum sax télé bu sell boobu yaakaar naa El Hadj Assane Gueye du fa nekk wax RTS jamono ji ñu toll nii télé bu sell bi la télé bu gën bi la yaakaar naa ne El Hadj Assane Gueye mu ngi nekk foofu ca TFM ak RFM moom nag yàgg nañ koo gis muy sànni ay tarak waaye nag El Hadj Assane Gueye wax dëgg yàlla rus naa la trop ndax mag nga waaye bu ma la rusul woon dinaa ne la ndaxte Assane Gueye wax dëgg yàlla
président Macky Bassirou Diomaye Faye le 2 avril bii ñu weesu ci la toog ci nguuru gi nga xamante ne nii mooy nguur gi ñuy wooyee nguuru Sénégal fi may waxee ak yéen nii ñu ngi ci le 30 avril yaakaar naa ne kon président Bassirou Diomaye Faye defagul ci réew mi weer kon nag méttiwaayu réew moomu ngay wax bu ko jiiñ président Bassirou Diomaye Faye waaye xamal ne sa waajooju nga àndaloon di ko riitambaleel di ko taggal ay juróom-ñaari maamam di ko defal li nga xamante ne ni mooy ay sal bulom kookoo fi bàyyi méttitu réew mi waaye na nga góorgóorlu ba kii di président Bassirou Diomaye Faye méttiwaayu réew mi yow Alaaji Assane Gueye nga génne ko ci ndaxte lu mbokk yi baal leen ma ñaar fukki fan ak juróom-ñett nit ki mënu cee yorum réew nga bëgg a wax ne réew mi daa métti waay kon ñun yàgg nañoo wax dëgg ndekete saa yu ñuy waxee réew mi daa métti ngeen taxaw fil suñuy gémmiñ te yéen a taxaw di wax ne réew mi daa métti heureusement nag fi nga ko waxee daa fekki na la fi waa ji bàyyi woon jigéegu fi ndaxte seen waa ji nga xamante ne nii mooy Macky Sall Ibou Ndafa borom biir bu rëy boobu nga xam ne yàq na Sénégal fépp fu mu nekk dañ ko faa war a fekk wut ay yetu Dakar lipaar yu saf te yow mii di Assane Gueye boo taxawee nga ne réew mi daa metti yow ba nga ko waree wax waxoo ko te kii nga xamante ne nii mooy président Bassirou Diomaye Faye mi nga bëgg a gaaruwaale ba bëgg a jël réew mi metti waaye gi mu metti bokk koo tappal Alaaji Assane Gueye arrêtel Alaaji Assane Gueye ñun gënoo ñoo nekk ay journaliste Alaaji Assane Gueye ñun dañoo jàng ci entreprise yi dañoo jàng ci école yu mag yi journalisme dañ ko maîtriser dañ koo xam gis ngeen làmmiñu daaru ni mu maîtriser loolu nga xamante ne ni mooy droit ñun noonu la ñu maîtriser li nga xamante ne ni moom moo di journaliste ndaxte ñun dañ lay jox ay xibaar yu wér te wóor te duñu sos duñu tappale waaye ay mag yoo xamante ne ni dem nañ ba bijaaw waaye na ma yàlla jéggal foo leen fekk ñoom dañu ne kon nag kooku yaakaar naa ne du ma tardé si moom Alaaji Assane Gueye métti waaye réew mi laaj ko Ibou Ndafa ndaxte président Bassirou Diomaye Faye defagu fi fanweeri fan kon nag bu fekkee réew mi daa métti xamal ni ki ko méttil mooy ki nga fi bàyyi woon ngeen àndoon di sàcc suñuy milliards di sàcc suñuy suuf di ko séddoo seen mbir yéen a métti réew mi waaye du Bassirou Diomaye Faye may leen nit ñi jàmm. li ma doon wax aw ma ci benn preuve Adji Sarr laa doon waxtaanal daan na wax ak moom dégganteeg moom téléphone di dégganteeg ñi nga xamante si nii waaw jege nañ gouvernement bi waaw ba ci ay garde corps mais Sarr kenn laalu ko Adji Sarr scénario rek lay def Ousmane Sonko mii xam nga ne xoolul Adji Sarr mais ñun comme que dañuy politique te ñun luy jàppale suñu leader ak politique bu ma contrer Ousmane Sonko mais du ma nangoo far ci Ousmane Sonko damay bëgg lii naqari waa kër Ousmane Sonko ma di ko wax ak di ko def mais ku waxal yàlla rek xam ne dossier bi lépp ay dul la lépp ay plan la lépp ay kàcc la lépp ay fen la Adji Sarr nekkul ci dëgg tey nekkul ci dëgg ëllëg dëgg. donc da ngay dëggal ne maanaam. affaire bi Adji Sarr nekkul ci dëgg Ousmane Sonko defu ko dara mais lépp ay plan la pour daaneel Ousmane. ba nga xamee ne Ousmane mii nag yàllaa ko samp neexut a daaneel affaire yi di feeñ ndànk-ndànk waaw lii nii ñu ko def loo Awa Baldé lañ ko njëkk a sant. surtout foofu laa doon bëgg a ñëw. ah bon foofu laa doon. mbokk yi yaakaar naa ne dégg ngeen kooku nga xamante ne nii tur wi sax yaakaar naa ne jarul ma koy tudd ndaxte moom ay mbiram jaruma ci sori waaye balaa may développé ci moom dama leen di wax ne leen maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor ku ci am jafe-jafe da ngay fas yéene jokkoog alaaji maanaam sëñ Moustapha Mbacké moom nga xamante ne ni yàlla may na ko tawfeex bu baax a baax ci wàllu woowu waaye tamit day ñaan day listixaar kon nag jël leen numéro sëñ Moustapha Mbacké moom laa leen defal noonu ci suuf gi ay co mbokk yi kii nga xamante ne nii mooy waajooju nga xamante ne nii moom moo nekk ci réew mi di saaga rek di jàpp ay nit di wuññi seeni ayib foo leen ko fekk mu ngi toroxal ay doomu aadama di yàq ay der di wane ay awra bërki Demba Ndiaye dañ ko invité fële nga xamante ne nii moom moo di Sénégal 7 waaye nag yaakaar naa ne ku nekk xamante ne nii deal bi ba mu tojee yàgg na waaye ñoom comme ginnaaw ñoo doon fen seeni fen fi mu toll nii fen yi safeetul dañuy jëfaru lépp la ñuy wax yow li ñuy wax nii du information ndax xamoon nañ ko bu yàgg xamoon nañ ne Adji Sarr day fen képp ko ànd ak moom day fen ngeen baal ma ci wax ji waaye nii la demee kon nag yow boo toogee ba heure bi nga bëgg ñoo gëmloo nañu yow kat da ngeen doon jàpp aw fen bëgg koo may doole di ngeen xam ne yàlla leen ëpp doole ndax yàlla moom du fekk aw fen mu koy dooleel jël dëgg di teg ci suuf dëgg mooy mujj te dëgg gi mujj na te dëgg gi feeñ na te dëgg gi leer na yéen a fenoon seeni fen yéen a ci des waaye ñun sénégalais ñun ñoo ngi avancé kon nag mbokk yi dañ avancé jàll ci beneen cas bi lii ma leen di waaja woon nag mbokk yi lu doy waar la
mbir mu doy waar dafa am benn mayga boo xamante ne nii mu nga fële ca xaw ma Malika la xaw ma benn barak moom daal dafa am benn bitig bu mu dendal di jaay benn moom suñu mbokk Guinée yi waaye dafa am lu xew ci seen biir mooy xeex bu doy waar mbokk yi dama bëgg ngeen xool xeex bi xeex boo xam ne mosoo leen koo gis mbokk yi seetaan leen xeex bi ñu dem te ñëwaat. borom vidéo borom nagam lay xeex xeex la asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi jégalu mbokk yi baleen ma ak ndaxte lii nga xamante ne ni moo di journal yi bu ma koy def waruma nekk di reetaan wala may def ay affaire waaye da ngeen may comprendre ndaxte fii moom xam naa ne lépp lu xibaar bu ñu ko fiy jaarale dañ ko fiy jaarale ak façon bi nga xamante ne ak anam yi nga xamante ne nii doo leen ko faral di gis feneen ndax gars yi bu leen di jox information dañ leen di stressé loo mais information yu baax yi fii ngeen ko mën a amee mbokk yi loolu benn xeex bu doy waar la ma di leen laaj ci commentaire yi kan moo mës a gis façon xeex bu mel nii yow naka nga mën a xeexee ak nit ki ngay root ay siwo ndax di ko sotti moom it muy root ay paan di la ko sotti kii lii kenn mësu koo gis ku mas a gis lu mel nii wala nga mas a xeex bu mel nii defal ma ko ci commentaire yi gars yi bii xeex neex na de temps yi nag Sénégal war ngeen a jël saaru xeex bii quoi di ko xeexee ku ci amati loola naqari wutal say mbuusu ndox ngeen koy sottante amul violence bu metti te kenn du gaañ sa morom xam naa ne daal di ngeen yàq ndox waaye mbokk yi like leen vidéo bi te bu leen fàtte di naan jurement xam naa ne ñi nag waroon nañoo dem uti ay jurement di ko sottante ndaxte bu boobaa bu sa xol naqaree buñ la sottee riment nga melesti ko xaw ko tàqamti ko surtout buy bi wala bisaab bi wala di tax bi wala jinjeer bi wala ananas bi wala banana bi wala coco bi wala mandri bi xam nga jurement am nañ lépp kon nag ñooñu yaakaar naa ne boo leen di xeexati bëgg sottante ay bagages da ngeen di dem uti jurement ngeen koy sottante boo leen ko defee rek yaakaar naa ne xeex bi dina gën a neex ndax buñ la ko sottee nga melesti ko xaw ko defaale nii yaakaar naa ne doo bëgg xeex bi jeex kon nag gars yi mbokk yi daw leen ngeen jënd jurement jaayeen jël sama gars yi. dama jooloo waay guys. God have mercy upon us. dama jooloo waay dama kontaan ci yéen. No. dama kontaan ci yéen quoi barke alxuraan. def noonu quoi kontaan naa ci yéen daal aw ma seen fay yàlla na yàlla fay. God have mercy upon us. yàlla na yàlla fay sama gars yi kontaan naa ci yéen seen taxawaay ba yàlla na yàlla fay baal gudd fan ak wér kenn fekk lépp No. Jus Rima yéen waa Sénégal entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi jus Rima le tudd muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux lépp di 100% naturel 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg jus Rima 100% naturel gingembre ci gingembre ba am na ananas am na citron ak ndox dong nga cay dem 100% corossol ba moo dàqati 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu bu du taxaw ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem jus de tamarin Rima jus de ditax ba
jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des buy 100% naturel waaye jus Rima bissap ba naanaa lañ ca def ak naturel jus Rima 100% naturel bissap blanc àndandook ananas lépp naturel jus Rima 100% naturel suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10 wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité wala nga dugg suñu site www.jusrima.com suñu mail jusrimaNaturel@gmail.com. Yaram Mbacke fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox. waaw fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar di fasug néew kàttan ndax dafa amoon génn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro di jàngoro ak néew kàttan sëñ bi fabug fas jox ko fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la comme mën la biirun baarun sa xit mujj boo xaaf jana fa day gàllaaj gu yéeme fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ko daan joxe dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ baara sëñ Sidil Mokhtar nag moo ko daan joxe waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan ndax suñu tuwaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar teex ba waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan donc ci gën képp a koy toj day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko day fasu néew kàttan gu yéeme waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ waaw ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna waaw xaatim bi nag moo fas gi ñooy ànd waaw ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja takk léegi gis léegi ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yi waaw day fas goo xam daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.